barke borom Touba ñoo ngi dajale fii wala fali soxna Aïssatou Gawane di ko jàng fii ci studio Khelcom production di ñaan borom Touba nangu lépp te barkel ko barkeb Cheikh Ibrahima Fall. bismillahir rahmanir rahim barke borom Touba dama xëy suba may yeeslu saa xel mi dem ci moom fa may yeesalee am njàpp saa xel mi faf di tuur dama xëy suba may yeeslu saa xel mi dem ci moom fa may yeesalee am njàpp saa xel mi faf di tuur yi bayit moo tax ma jóg nag di wax ci moom ne kuy wax ci moom giñ naa ne yaa aw ci yoon wu wóor jógal nag te bàkkaat mbër ma maam soxna Isa te bul deñ di fenteel woy ba bis ban la xëy di yoor kilee jar di fenteel woy di wax jagle yi mu am te koy tagg boole kañ ko naa yaa di mbër ma wóor yow soxna Aïssatou Gawane mu tedd mi sa jaam saa ngi nii yow yaa di ab taw bu manqué noor xanaa taw bu manqué noor nekkoon fépp ba war di tooy te yow manqué woo si wet tawal kon na fépp lóor yow soxna Aïssatou Gawane mu màgg mi tawal ñi ngërëm xéewal yi jóoral ñu jóori jóor yow soxna Aïssatou Gawane mu sell mi tofal si dërëm bun manqué xaalis ci bépp weer dangaa sell booleeg yaatu sa xol rafet nga set te foo toll yaa ngay jàmm yàlla ak dëkke koor te foo tooge yaa ngay jàng téeréb kitaabullah xasiida yi tam mokkal ci ay ton li lee ko wóor lu Seex Bàmba bind jox la fàww nga wattu ko li lee tax nga jeexoon nag ca jëmmam ja faf ta noor li lee tax mu yor ab xaal bu daa tàng kenn du laal dafay bàgg day jokkar bi baaraam ba bépp boor te lii kun bi kun teg sarma dan loolu seere la ne jaw fal fara joojee la daa wax ci lee ko wóor xasiida wakkaana xàq nit xasiidaam la woon li lee tax ku nekkit war di ko jàng bépp weer xasiida yi borom Tuubaa yi nag moo di wéttalam ku dem kër ga mbaa barab ba xam lii ma wax bu wóor da koy déglu da koy bind booleeg durus bu wér da koy jàngaloo ay nit ci ay lim yu wóor a wóor xasiida ak si nii di ñëpp a xam nim ci mel bu wér da koo féete woo tey faj si ay xaajo moo ko wóor ku lay weddi daf laa réere waaju la yab xamul ne koo wan ginnaaw ëllëg ñi mu gël ko noori noor ma lay ñaan ci barkeb Cheikh Rafal mii nga def sa waay bu may dugg bil bàmmeel ma lay gis si gis bu wóor te yàlla nag ma nangu daal di may yóbbu fa la soob te fuñ jëm nu ànd boo taxawee ma daal di góor te fuñ dem nga seereel ma ne leen sama waay la woon ci àdduna daf ma bëgg daa way ma bépp boor te mboolem ku lay yaakaar a kay sopp def ko nii ba ëllëg ñu ànd ak yow nga ubbul ñu bunti or ñu tàbbi ca aljannatu firdawsi kër gu mag ñu gis Cheikh Rafal ak Seexuna Bamba mbër ma wóor ayaa umma naa nangul nu ñaan gi nu ñaan bu wér ba ëllëg nu ànd ak yow ba du ñeef a génn góor joxaane ko way daf doon nelaw yeewu xel mi dem ci maam Astu Gaawaan lii waral way yi moo ma jóor te fu mu nangu way wi yem fi foofee la faf di yem damay ñaan mu jóoraat may yeneen way ci bisi wóor subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa na ngeen déglu ma roy bahru Seex Musaa Ka ma bàkkal ca ka dàllam yëgën malaaka na ngeen déglu ma roy bahru Seex Musaa Ka ma bàkkal ca ka dàllam yëgën malaaka dinaa kañ ki fi gën ak ñëwam ci bii daan dinaa way ki fi raw ak dikkam ci soo daan ba Seex Bàmba yenoo yen ba takku dem géej bu muy yenn ku lay feeñ mu def ko muy géej xajal leen ko mu ñëw sañ-sañam ba daa diis fa sañ-sañ ya di ballee fa lay awee xuus ci diggante Sëriñ Bàmba ak mbërëm mi fa lay xuus di fa tibbee ba am mbiram mi lu mu wax yàlla yàlla naa waaw te lum tàmp ca diiwaan ñu naa ko sàllaaw ma wax leen fi turam way ko ndax ma am daam ku koy way di ko kañ lee nga jot mbégum daam ma way soxna si maam Astu moon fa gaawaan te musóor gi di gétteeti gaa yi diiwaan borom cër bi la semmal na ahlu ridwaan ku Seex Bàmba gërëm danga fa jaar di yalwaan ku koy sikk amul cër ci Seexi Bàmba da koo seet ci këram toog ca kaw lalam ba te lii moo ko fi am soxna see bari may dafay kokk ko diingat mbiram ya day fay dafa bëggoon sëñ Tuubaa ba daa ko def xaal di jaabante di joxar bi wax bayit daal bayit waa nga ca rum naata moo di lii kun ba fam jeexe la daa bamtu cey borom kun te bàkkam wa mu daa bàkk mooy jërëjëf Sëriñ Bàmba ca biir kër ga mooy la koy saf ñu delloo ti ne jaaraama Seex Ibra Faal ca biir kër ga di bàgg ba ñépp mu am xaal xar kanam ga dadaa belli saf digg weer te kàddoom dafa set lum la wax dafay leer sañ-sañam ba mu làmmoo amul ca mbër yaa ak yonent bu ñu mas yónni fii fi duniyaa jógal dox fu la sob aw ne yaay borom xaas dangaa set ci kaw ak suuf te sax amoo taas jalaalun wa jamaalun dëlee na ràngoo te Seex Bàmba wa làmpam bi rek la yëngoo dadaa dem fu ko sob lu mu fa gis lu muy laaj da koy fob di ko yóbbu te doo ñimee laaj
da daa wax ne lu fiy jaddi buy ñëw ci saa kër gi di sedd te ngeen a wax aw ku koy xool bu la xoolee nga tiit ba sëggaat jalaal jàgg na raglooti sax dënnu raat te xar baax ya mu def waar na naari bii daan dafay koog taxawaayam ba doy na kéemaan amoon yërmande ku ñëw di sàkku ndimbal dafay fob la mu yor lépp foofu la jébbal dangaa sàmm sa waa kër ba kenn réerul nga teg leen ci sa yoon wi ba kenn róorul commence jaar ci sa kër gi jigéen a kiy góor mu yar leen ba ñu am yar te sax du leen dóor soxna Mamati Mbàkke mu sey xifaadil soxna see ko yoroon am na ay fadail soxna Mamati Mbàkke mu sey xifaadil soxna see ko yoroon am na ay fadail ku dem feefa këram xam ne may na koy mbir soxna Mamati dundal te mucc ci lor soxna Mam Isa Mbàkke da koo defal xaas ba muy mayee kafe Tuubaa di xel li ci kaas soxna Baali mu mam moomi moo bari may soxna see ko yoroon ay mayam dafay wéy limal soxna sa Maam Faati Mbàkke moo baax ma ngay jolli ti waawan di gën di am baax soxna see ko yoroon ay mayam dafay wéy yàlla na yàgg ci dunyaa di dolli koy may ku déggul turamit am na gën gi ak baax ne Maam Aysatu Gaawaan ne leen defal baax fi lay tëj sama woy wi tafal ko jébbal soxna Aysatu Gaawaan mu daal di may fal joxaane fi ñëwaat doon fi fent wi woy ci tawfiqi Sëriñ Bamba yàlla bun fay joxaane fi ñëwaat doon fi fent wi woy ci tawfiqi Sëriñ Bamba yàlla bun fay subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa barke Seex Bamba kon ma jóg jéem a fentaat fa sa way soxna Astu moom Gaawaani barke Seex Bamba kon ma jóg jéem a fentaat fa sa way soxna Astu moom Gaawaani maa ngi toog xol bi fees ngir xel mi di teewlu sama waa ji ma jóg di faf rootaani du ma tàyyi di wax ci moom du ma yokkat su ma dee wax mu bég ci man xam naa ne su ma dee wax mu faf dina am samam xel di ko leeral tamay soril saytaane inna nii mustu bil ilaahil mu'iini bahru bii lay dikkee ci maam Gaawaani inna nii mustu bil ilaahil mu'iini bahru bii lay dikkee ci maam Gaawaani maa ngi koy woy te yàlla nay géwélam kay sama woy yi ci lay dagaan ridwaani jërëjëf soxna Aysatu sunu waa ji sama woy yi na riir ba dem diiwaani jërëjëf soxna Aysatu sunu waa ji yaa ngi riir fee di riir ci fii dunyaani sukuran soxna Aysatu sunu waa ji amuloon denn sampu ngay sultaani ba nga feeñee nga andi aale sa xar baax fee fa gànnaar ci weeru fi Shaabaani booba lañ xam ne yaa di fawu borom cër ngir sa ñëw nga billaahi yaa kéemaane ña nga naa sëñ bi da koo leel baaraam ba di wax na worta dugg ak moom ramadaani bële boobee ba tey jilee amuloom kem amuloon denn maa ko wax man joxaane yeewu nan jar xam ne yaay sunu ndey ji sunu yaakaar du tas ci yow xam naa ne yaru nan kon di jooy ni jooyi perantal foofu nu Mbàkke di tam-tamal bu nu sànni yaa di wax set wu taw ba noppi di xiinaat ku la taataan ndabam ya day wala ngaa ni yaa di gaynde borom bi Ahmadu Bamba koo ci geesu mu daw ba faf xalangaa ni yaa di xàqal yaqiini yaa di borom kun yaa di mbër soxna Astu moom Gaawaani yaa di ab gekku yem ci yow di la làqoo ku ko seex yàbbi doon te ab zulmaani yaa di jaw xal faraa ndawal gudd yàqu koo ci may dootu dem feneen di mosaani raw nga suukar te dellu noog caf ka jooj lem di la gis moo ñu dàqal dugg ji naani yaay di xug meew bu sedd sedd te doo fer ku ca naan dootu dem feneen di ca naani yaa di sangub sëriñ si yaa bari doole raw nga leen faw ni suuf si ak asamaan yi dikk nan kon ci yow te dootu nu dellu noo ngi lay topp nun te lay waxtaane may nga mboolem ku jaar ci yow daan liggéeyal ba nga nekkee Ndulaake ak Gaawaani may nga mboolem ñi jaar ci yow fii fi Tuubaa ku ci nekki ndabam ya day wala ngaa ni yar nga leen bañ ne nër dolli nga leen ngëm ku ci nekki tofal nga koy ridwaani kafe Tuubaa nga daa fajee seen xaajo ku ca naan dootu wopp bay tëddaani kafe Tuubaa juróom nga daa ko defarloo ci sa ñoñ yow amoo ci kem giñ naane ka ko saafa ka ko dëbb ka ko segg ka ko tàngal ka yët ko maam Gaawaani nii la daa def kafem nga sotti ca poobar jox ko gaaya ku nekk foofu tey naani da ko daa suukarit ba muy liddeeku ku ca naan boo jógee di mat sultaani yàlla na foofu fawu mbooti yooya mu daa saaf di ko sotti ci yi ñu jël di ko naani ñoo ngi lay ñaan ñun ñi di ndaw di la xeeñtu yàlla nañ làqi dam ci maam Gaawaani ñoo ngi lay ñaan ñu raw pexem saytaane
ci darajey munawwirul bunyaani ya ummul mu'miniina yow sunu ndey ji def nu aw say ni matt moom jalabaani def nu aw say ta boole noo ki xasaayid ñu koy jàng guddeeg bëccëg tàkkusaani am nga cib cër xasiida maama su gaawaan bés bu set daa nga jàng alquraani ñoo ngi lay ñaan ci barke lamp mi leeral yoonu murit xamal nu ay teggiini nga nangul nu sunub liggéey ba nu am ndam ci xadiimi rasuuli maam gaawaani maa ngi yem fii di ñaan nangul sama way wi yàlla naa lay woyal ëllëg fa jinaani ñi la yaakaar te lay bëggeeg di la topp yàlla nañ am sa mbégte maam gaawaani topp yow rekk lañ ko def dunu tàyyi dunu dëpp te luñ ci ngar góobaani yàlla naay am sa mbégte faawu ci way yi ba ëllëg buñ dajee ma faf reetaani sama way wi na sar ca kaw gaay gis ko ndax ñu xàmmee ma Abdullahi Joxaane soxna Aysa ku mu yéegal dootu yàqu yàlla nan sey ci biir jëmmam amiini soxna Aysa ku mu yéegal dootu yàqu yàlla nan sey ci biir jëmmam amiini subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim barke borom Tuubaa rabbi karimun waasiun bi booru tey lay jéem a xool na mu tëdd nag di ca jéem a way rabbi karimun waasiun bi booru tey lay jéem a xool na mu tëdd nag di ca jéem a way kon nag ma jóg wut ay kayit def ci bayit fentaati way jëbbal ko faf ki fi neex a way moo neex a way moo neex a kañ moo jar di gëm moo jar di am ku ko am itam danga làqi may mooy làqukaay mooy muccukaay mooy wéeruwaay ku mu xas ba téye raw nay moroom te du dégg way moo nekk fii moo nekk fee moo nekk faa ku ko bañ ci fii bu demee ca fee dana jooy ne wooy mama Isa laa wax ne man ku ko bañ torox ñi ko topp it ku ca wax lu ñaaw doo làqi may way naa la fii yàlla naa la way fële it ñu jëm biir aljana yàlla naa la gis di la jóori way yow yaa di daam daam moo di yow yaay aw meloom mooy saw melo moo tax nga doon fi la gën gi ndey mama Isa yi féexal sunuy xol fi mu ne nii ku mu féexalul sa xol itam doo am lu rëy nun noo ngi dox tey waaxu tey faf nag di daw wuti koo gi xel di ko woote naa yaay gën gi ndey ku demit nu dem ku demul nu dem jëm nañ sa moom duñu geesu nag gaay yi di bëw ak a màttu kay kuy bëw bëwal kuy wax waxal kuy mermeral mama Isa lanu topp nun ak a sopp kay jaw fal waraay sunu naatu xol suuxat nanu ci ndoxum ngëneel moo tax nu am gàncax gu rëy toggal nanu yàkkal nanu ay booli bool teg cay ndawal moo tax nu am tey añ bu rëy man woote naa añ baa ngi nii ñëw leen ñu añ ku añut itam da nga noppi mbaa da nga fande kay mama Isa yi jaw fal waraay Seex Bàmba kay ku mu jox nga am ku mu wan ginnaaw da nga tiit ba say ne sama musóor gi kaala rom ma gu ko jëm ca kaw jëmmam janak foo koy misaal doo xam ko dey kon fonk leen kon jàpp leen kon wóolu leen jaw fal waraay Seex Bàmba mi mooy gën gi ndey nun jàpp nan nun wóolu nan nun topp nan jaw fal waraay Seex Bàmba mi ku ko topp wéy ku ko topp añ ku ko topp reer doo xiif ci fii doo xiif ca fee nee naa la yaay tibbal nu kay jaw fal waraa yow yaa ko doon yaay séddale say kudda ngi sun boole ngi tibbal nu tey Bàmba la jox la mu yenni woon ngay séddale koo jox mu am ku la teg di wéy def mooy gu rëy yaa roy Xalil Seex Ibra Faal yaa topp ko booy sant daam toftal ca ko yaa am lu rëy yaa roy Xalil Seex Ibra Faal yaa sopp ko booy sant daam toftal ko ca yaa am lu rëy sëñ Bàmba ak Seex Ibra Faal kay kenn lañ booy sant daam toftal ko ca yaa làqi may say dooma ngi say gaaya ngi nun noo ngi nii nanu wàq boot yóbbaale nu bu nu daanu kay yaa dàq boot kon boot nu kon woggantinu bu nu daanu fii bu nu daanu fee nan seen la kay yaa ummana yow yaay Xalil Xaadim Rasul yow yaay Xalil Seex Ibra Faal mooy nan la kay yàlla nag ma may ak kóolute ak gën gi ndam ba ku may fexeel man abdu mi faf daanu kay ak gaa yi lay sopp ak di sant ak ay jëfal nañu am ci yow ak kóolute ak ndam yu rëy may ñaan itam ñi la réere yàlla nan aw sa mboor bay réccu kon lanu weesu woon di la topp tey nee leen amin yàlla naa woyaat ay woy ci moom ba keroog ñu may teg nag ci jaag suul dal di woy rabbi karimun waasiun way faddilu bii bëhru nag laa doon woyee ki fi neex a way rabbi karimun waasiun way faddilu bii bëhru nag laa doon woyee ki fi neex a way subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna
wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahir rahmanir rahim barke borom Tuuba hazihi madamatu soxna Aysatu Gaawaan naa jéem a buuraat te del nuy woy ci bahru basit loo xam ne nii kenn du fob saa wax ji nag di ko seet naa jéem a buuraat te del nuy woy ci bahru basit loo xam ne nii kenn du fob saa wax ji nag di ko seet bu leen ma yéemu leen maam soxna Aysatu ngir moom ma def lantinoor moo tax ma fam ne tareet moo tax li may wax ci moom nekkul ci ay téere te jotuma jàngi tamaaroot ku wet dina seet wuy maa ngi jooy leen ma soxna Aysatu saa xol bi fees na ci moom saa bët yi tooy na basiit ëhlu xasiida la doomoo wax na ñooy sama doom lii rekk jar na ku nekk jëf ba faf ne la seet ku mënta jëm ci si moom maanul te tey ci mbiram mbaa lu ko mooy la nga doon jëf lépp faf ne yuréet ni muy falee noonu lay follee ku sikki mbiram day jëfe sañ-sañ ba ak baatin ku wet dina seet day kenn kook lu mu wax Seex Bàmba dal di ko def ku muy mbiram kooku Iblis moo ko ren ni xatiit moo tax ku muy nam ma jëfloo fawu nga jëf yàlla na nu jëfloo ba fawu boole kook dinu niit tu ngóom ñu bokk ñu boot ñu foog ñu jàpp di wéy te bul ñu bàyyi ginnaaw koo bàyyi fawu mu tiit yaay ndeyi góor ñi rijaalu léegi yaa mën a boot Bàmba la jiital ku dul yow raw nga koy kilomètre yaay ndeyi góor ñi rijaalu léegi yaa mën a boot Bàmba la jiital ku dul yow raw nga koy kilomètre yaa wax ku dul Bàmba ak Seex Ibrahima ki la raw moo tax ku am xaajo daal lay woo nga faf ne jameet borom ngërëm yëpp ñëw nan xam ne jiitu na leen bokkewul ak ñoom ne mooy avion ñu faf di sareet yow daa nga faj dof yi daan faj gaa yi wopp yi itam way ñàkk yeeg gaa yi am xaajo ku nekk saw xeet te daa nga séddale ay guróo ki ay tàngal sab këll day fees nga def ci socc ak miskiit yow daa nga fekk ko waaj ngir tukki yor kayitam nga daa ko téye sa kër mu toog di jàngi bayit yow daa nga fekk ko waaj ngir tukki yor kayitam nga daa ko téye sa kër mu toog di jàngi bayit góor yàlla daana fa ñëw mu naa ko kon na nga jóg taxaw ca naaj wee mu dem taxaw di ñàkk basiit sa cër bi daa yàgg ngir Bàmba la foofu jiital durus ma woon kër gu mag njaareem nga nekk fa ñiit ca soxna barsàq yooyee daan durus xasiida Bàmba la foofu teg ca seen kanam nga nekk fa ñiit moo tax ku nangul la sab cër kooka làq na yiw kuy dox di bañ nii nga mel lu mu jëf ñu daal ne roseet yaa am te yaa yor li gën ci ñun te mooy xasiida yàlla na ñu nàmpal sa leer yi may ñu lii ñu mébéet yàlla na ñu may gudd fan wërsëg bu ànd na ku wér sa bis bi ñuy rey ci ay xar def ci ay buruseet Abdul Joxaane ko doon way ngir di sàkku ngërëm taalib bi gu nangu soxna Aysa yàlla na ñu niit subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba ci barke Seex Ibra laay door sant Ahmadina ci mbër mi may bëgg a way talaq ridwaana ci barke Seex Ibra laay door sant Ahmadina ci mbër mi may bëgg a way talaq ridwaana way koo ma war moo waral may jéem di jéem a xalam jëmmam ji ngir di ko jóor ay way ci Tuubaana alhamdulillahi ndem ki may wayal du fi jóg Seex Abdullah ta ko seere fii ci dunyaana alhamdu sayyidatuna Aïsa bintul Xadim may jéem a sant ka way ci may yi ngir yaana yaa yore caabi nga neel say buntu lan fëgg si yàlla na ñu ubbil ñu raw mama su gaawaana yàlla na ñu ubbil sa bunti sant ndax ñu zikkar sa tur wu màgg wi yow mama su gaawaana sikkar sa tur di la sant yi dëggi sikkar sa tur yi màgg na yow mama su gaawaana mooy dëgg sant Xadim mooy dëgg sant Xalil nga boole seen cant yëpp làq ridwaana yàlla na ñu am sa ngërëm say mbégte yàlla na ñu dar ci mboole wet yëpp yow mama su gaawaana yàlla na ñu jox ndékki jox ñu añ ñu reer fi si yow ba leer yi gan nañu yow mama su gaawaana yàlla na ñu jox xasiida ak maxtum solol nu yére xelli ñu kaasu kafe ñuy naan fi Tuubaana baabul xasaayidi yow yaa doon ko waaju la bañ jërul mu koy jàng ngir du ràq ridwaana yaa baabu xëwatu al xëwatu moo di kafe waaju ko bañ bul ko naan ngir mbóot ma rocci ko naa Seex Bamba jël na kafeem ak mbóot ma daal di ko jox mama su gaawaan ma féete woon fa gaawaana dinaa la way yaa ko baax yaa selli yiw tatabe yaa làq junni ngërëm mama su gaawaana durus xasiiday borom Tuubaa yi mooy sa hitte guddeeg bëccëg ngay durus mama su gaawaana ak leer gu yor leer di jàng leer ya fa gannaloo ba leer ca biir kër ga mooy mama su gaawaana leer yaa nga wër kër ga leeral lépp dootu fa jóg daw leen te sàkku ca ngir mama su gaawaana ay junni malaakaay xëy di ñëw ak a dem di naan si ay leer fa kër mama su gaawaana ku weddi wax ji leen duggal xalwa gëstu mbiram kon tey nga xam ne këram moo sut fa Tuubaana góor yàlla yëpp fa daan ñëw sàkku ay ngërëmam saahir wa baatin di seet mama su gaawaana
yëkkatikat yeeg duruskat yeeg liggéeykat yi kenn daawu jóg biir këram mama su gaawaana ku laaj mu jox la nga dem ku xiif mu jox la nga añ ku mar mu jox la nga naan mama su gaawaana këram gën ak wuute naag mboolem kër yi gaay ngir mbër ma mama su gaawaan moon fa gaawaana umul muridu wa muminina fi abadin dunya wa ukhra li aisatu gaawaana ya umu rijalullahi bintu ahmadina yàlla ñu boole sa ñoñ mama su gaawaana yàlla ñu raw raw bu kenn mësta raw ca qadim bi jeeyi Seex Ibra Faal mama su gaawaana yàlla ñu làkk sa biir ba yàqkat duñu jot bi jeeyi Seex Ibra Faal mama su gaawaana yàlla ñu foofu féete woo ñu téeñu ndax duñu rot bi jeeyi Seex Ibra Faal mama su gaawaana buñ dëpp buñ yokki buñ ñaaw njort buñ bàyyi bi jeeyi Seex Ibra Faal mama su gaawaana yàlla ñu def ëhlu léegi ñuy durus xasiida guddeeg bëccëg tàkkusaan mama su gaawaana mboolem ñi lay topp yàlla nañ am ci yow lu kawe seen njort bay sant yow mama su gaawaana asabul jannati waa kuréel bi féete fi yow yàlla ñu làkk sa ndam mama su gaawaana asabul jannati waa kuréel bi féete fi yow yàlla ñu làkk sa ndam mama su gaawaana ñoo féete fee fa bu laayee jàng ay xasida tey sax si kenn la yow mama su gaawaana ña wax ma def wi la way waajee ko seen bis bi yàlla na ko nangu bu wér mama su gaawaana seen bis bi yàlla nañ ci am lu kawe seen njortu bi jeeyi Seex Ibra Faal mama su gaawaana amina amin ne leen amin ci barke borom musóor gu diis ga te mooy mama su gaawaana amina amin ne leen amin ci barke borom musóor gu diis ga te mooy mama su gaawaana subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuuba alhamdulillahi alqadim abdoo ngi tee ñu waddi jéem ngir bëgg a way xubbul qadim yàlla naa ci làq ay ngërëm alhamdulillahi alqadim abdoo ngi tee ñu waddi jéem ngir bëgg a way xubbul qadim yàlla naa ci làq ay ngërëm moo jiitu doomi aadama te mag xawaak maam aadama te xam la xew ca pénc ma moom laa di waxtaani mbiram xubbul xadimi moo di moom xubbul xalili moo di moom moo jiitu ñëpp mooy karim te boole ay junni ngërëm mooy ki fi yor sirul kamal mooy fali góor ñu di rijaal mama isa de lay misaal kenn la moo ko mat a gëm daawéet ca pays ba mu ne bambaa ko ber foofee mu ne te kenn xamul sax fa mu ne mama isa ko bari ndam yow sëg musóor du kaala ya saw dal gën malaaka ya say gone duñ walli ya ngir seeru wuñ fa ñuy dëtëm giñ naa ne yaa fi gëni gaay yaay sunu yaay di sunu baay yam nañ fi yow yaay sunu waay mama isa ko mat a jëm woy naa la daaw ak daawu jéeg woy naa la ren yàlla naa ci yéeg di jëm ca kaw tey gën a yéeg ba jot fa nuy joxe ngërëm yàlla nañ ñu fob yóbbu ca kaw ñun ñi la gëm ñu jëm ca kaw gaa yi ñu bañ di teen ca kaw di xool ñu ñoog sunuy ngërëm soxna si yéem na kuy minéef yéem na ba yéem ñooñ tasawuf waa ji mu yéemul rekk a soof kii ay mbiram mat naa xalam soxna si yaay géeju ngëneel ku ñëw ci yow du ma sa jeel yaay seexunaa te yaay xalil daagul te wey am ngay ngërëm yaa làq mbootum basmala daagul te wey ma topp la te lay woyal fii bëndu la sa jëmmu rekk laay xalam yaa làq mbootum basmala daagul te wey ma topp la te lay woyal fii bëndu la sa jëmmu rekk laay xalam turam wi doy na wérdi ya di ko sikkar sa guddi ya mbaa bis bu set ca waxtu ya ku ko saxoo laqi ngërëm te jaamu yàlla yaa ci man jàng xasiida yaa ci man te alxuraan it yaa ci man kuy jéem a xam la day gëlëm e waaye lu tee ñu faf di jooy ci sunu ndey ji faf ne wóoy bu dul ko nag moom kon ñu sooy ba du ñu jaar fa biir këram e waaye lu tee ñu faf di jooy ci sunu ndey ji faf ne wóoy bu dul ko nag moom kon ñu sooy ba du ñu jaar ca biir këram moo xëy fi jiital bépp doom ne ñooñ xasiidaay sama doom lii rekk jar na yem fi moom mama isaaka bari jom bëgg borom Tuubaa waral mu foog njabootam nga yebal faf jëf xolam daal koy dugal ci jëmmi daam moo bari ndam bëgg borom Tuubaa waral mu foog njabootam nga yebal faf jëf xolam daal koy dugal ci jëmmi daam moo bari ndam mama isaay nuurul jalaal mama isaay nuurul jamaal moo jiite waa ahlul kamal moo mat a jëm ci ay mbiram mboolem ku baax bañ naa ko kaar fu mën a jëm daana fa jaar fa biir këram toog di ko xaar mu ubbi dolli ay mbiram mboolem ña am fa saaxatu daan ñëw fa kër mama Aysatu donte dañoo ñëw mu fatu danañ ko xaar ngir gis jëmmam mboolem ña am fa saaxatu daan ñëw ca kër mama Aysatu donte dañoo ñëw mu fatu danañ ko xaar ngir gis jëmmam te gis jëmmam ja doy na ndam dégg waxam di gën gi ndam naan ca kafeem ga di ngërëm looloo waral ñuy xaar jëmmam ñam yi fanaan yam daa joxe ca lay falee lii duy naxe waa ji ja mos làqu texe bokkul ma gaaya naa ko cam kum jox nga gàntu yàqule sa tur du dem fa ñuy fale doo baax le fii sàkkaa fële maa yéemu soxna seeg mbiram
fal na ci góor fal ci jigéen faj na ci dof yu ñépp miin ku mos ca ñam ya dootu benn leen ni mbiram ngir ay ngërëm mag ña daroon Seexul Xadiim ku ko ci gis daldi ne xiim sëw tuñ du raf ngir aw meloom kii ay mbiram mat naa xalam léeg-léeg jalaal ja feeñ ca kaw nga gis ko tiit mel ni ku liw di kat-kat yi kii maa ko naw Seex Bamba rekk moo ko xam léeg-léeg jamaal ja daldi ñëw nga di ko xool tey gën a ñëw leeram gu neex nga mel ni taw ku dul Xadiim xamooy mbiram yàlla na ñu boole ci ngañam te ñuy liggéeyloo ci mbiram barab ba ak fa biir këram ba làq ay gën gi ngërëm yàlla na ñu woo ñu jëm ci moom bañ xam ne moo di suñ borom mboolem lu baax mooy ki ko moom Bàmbaa ko jox ab sañ-sañam màggal gi ñëw na daw si leen fa biir këram màggal si leen ku ñëw sa jëf jëdëf du neen soo fa jógee yóbbaale ndam màggal gi ñëw ne daw si leen fa biir këram màggal si leen ku ñëw ba jëf sa jëf du neen soo fa jógee yóbbaale ndam Cheikh Ibra mooy aboo rijaal mama isaay umur rijaal moo tax ñi mat ba doon kamaal danañ fa ñëw sàkkuy ngërëm Cheikh Ibra mooy aboo rijaal mama isaay umur rijaal moo tax ña mat ba doon kamaal danañ fa ñëw sàkkuy ngërëm ñëw leen sàkku si ngërëm booy dem mu taf ca ngay dërëm sa xol bi set ci ak lënam mama isaaka mata jëm ñëw leen te sàkku si ngërëm booy dem mu toftal cay dërëm sa xol bi set ci ak lënam mama isaaka mata jëm ña jaar fa moom am nañ ngërëm ña ne fa moom doy looy mbiram moo tax ñu toog di xaar ngërëm yàlla nañ fa làq gën gi ndam man Abdou maa ngi ñaan ci tey mama isa dolli nu may ba bis bu set ñuy gën di wéy di gën di jublu ay mbiram mag ñaa ngi nii xaaraan si nan ndaw ñaa ngi nii yalwaan si nan yàlla na ñu jox li gën ci nun ba duñu ñeekeen nag mbiram fii laa di tëj way wi di ñaan barkeb ka nekk Poroxaan nga sol ñu reel ñu mësta naan ñu jëm fi yow ak i ngërëm fii laa di tëj way wi di ñaan barkeb ka nekk Poroxaan nga sol ñu leer yi ñu mësta naan ñu jëm fi yow ba duñ gëlëm Seex Muntaxaa na yokkuwaat mànnal ko yit maawul xayaat muy dund moo gisaat bu yàgg ànd kii ngërëm yàggal fi Seex Hamdi Fall xalifa Seex Ibra Fall defal ko lépp lu final mu yegg ànd kii ngërëm subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa sallama bismil ilaahi qad bada'tu raajiya minhu ta'ala an akuna naajiya bismil ilaahi qad bada'tu raajiya minhu ta'ala an akuna naajiya subhaanahu rabban bi ahli badri rafa'a diinal mustafa dil qadri ma way fi way wu daw réewam ta xaalu ngeen xam ne booba léegi maa ngi xaalu ma way fi way wu daw yaram te xaalu ngeen xam ne booba léegi maa ngi xaalu saa xaal ji mos la dañ xanaa léeg-léeg mu giif ba ma ko xamee ba léegi daa koy gën a xiif leeram gi moo ma gann maa ngi tartari ngir am jëmmam ji moo waral mooy fër-fëri way naa ko penku dellu way ko soowu saalum ba gànnaar maa ngi toog ne xewwu way naa ko penku dellu way ko soowu saalum ba gànnaar maa ngi toog ne xewwu wër naa ko penku dellu wër ko soowu saalum ba gànnaar maa ngi toog ne xewwu maa ngi ne xewwu xol bi yëg na waaja kon maa ngi tuuruwaat di way sun waaja yaa ummul awliyaa wal anbiyaa xalam sa jëmm day waral fanaaw xalam sa jëmm day ma yegg wilaaya te day waral sa tur wi siiw ca gaaya ki may wayal xam ngeen ko mama isa la ummul muridullaahi mooy borom du la saa xol bi tooy na saa yaram wi faf di daw ngir ni ko ndaw ñi dëgmalee booleeg di daw e waayu Cheikhuna al Xadim jàmbaar ja ndaw ñaa ngi ñëw yow yaay boroomi daraja e waayu Cheikh Ibra Fall yaaram bi niital nu Mbàkke bu nu réer si àll bi xam naa ne yaaman penku yaaman soowu saalum ba gànnaar fépp yaa ko taw xam naa ko dara nekk yaa ko daraal saa wax ji wér na wóor na Cheikh Ibra Fall waaju xamul ku ràññee xam na ma masu gaawaan fa mu nekk wéet na yaaman ci suuf yaaman ci kaw doo seen morom ku weddi saa wax ji le xol ba am na góom ne soxna Faatija ma mësta jeng ne woon na ëhlu Mbàkke mooy seen sang defar nga waa gaawaan defar waa Tuuba ak wandu la yow yaay boroomu Tuuba kuy wax ci yow lu baax dafay faf baax le kuy jéem a wax safaan ba dootu baax le yaa baax di baax le yaa fi yor lu baax li te mooy xasiida ak kafe yaa fi rawle sa kër gi am na Bamba am na Seex Rafal am ay xasiida ku fa ñëw dolleeku xaal sa ndaw ji ñëpp wax nañ yow yaa leen yitteel sa kër gi fees na dell yaa ko barkeel waa mi nga yaa di taw bu àndul ak noor di la jëfal fooq na ay junniy koor bàq bi tooy na xipp ñëw leen wàqi ab diir sa gerte ñor nga daal di déqi jëmmat si leen déq si leen woonaa leen di jaalu léegi yëpp moo man na leen mboolem ñu baax ña naan ca leeri xëy bu ya kenn yebbu ko mbaakoon ñu mel ni kël bu ya yéen ñi nelaw jóg leen ma wan leen Aïssa mii laa di wax nuróowul ak mais Aïssatun bintu Xadimal Mustafa mii laa di wax amul morom du fii du faa durus xasiida yi te addi yàlla ko yayoo nga ko ngir yaay borom xam naa ko këram nga day dàq lu bon bam sori ko moo tax ku fay durus xasiida yëg nga ko
maam astu gaawaan yaa waral seytaane mer mboolem lu iblis tabaxoon xëy nga ko far yaa dàq seytaane mu daw ne meng yaa tax ba nuy durus di aaluy ming yaa tax mu jóg di daw di njaab ni ak golo tey jii ku bañ soxna si wuute woo golo gaa yi la dar sa leer gi moo leen gann ba tax amuñ sago ci yow yaay ngann soxna si yaanu woon lu tax nu yem fi yow nangul du suñ jëf yi te yàlla nañ sax fi yow maama isa ku nuy fexeel joggil nu ko bu dee ku nuy xañ sa jëmm jàggil nu ko yaa jar di jooy ba suñu bët yi muuru yaa sopp Seex Ibra Faal maam sa wuru yaa gëm borom Tuubaa te yaa ko bëgg xubbul xadimi yaa ko doon yaa màgg yaa seetlu xol sa xel ma daawul jàdd jublu feneen fu dul si moom yaa dëddu xam naa ne Bàmba moo la jox meloom ya loola waral nga daa jëfee jëfeem ya yàlla nag nu yiir yàlla nag nu aar yàlla nag nu yor ba faww yàlla nu am ci yow cër xam naa ne man joxaane yaa ma baaxal ba ma la xamee ba léegi danga maa jaaxal ak sax ku dul man gaa yi gëm la xam nañ loola waral ñu fuuy yaa am sañ-sañ ma dellu ñaan ci barke Seex Ibra Faal suñu jógee fii yàlla nan dollee ko xaal ak gaa yi lay topp di bëgg koy jëfal nun ñëpp yàlla na nga nu boole faf teral amina amin barke Seex Bamba ak barke Seex Ibra Faal lampam ba taxawlu naa Abdul Ahad Joxaane moo doon fi woy mama sumam gaawaani taxawlu naa Abdul Ahad Joxaane moo doon fi woy mama sumam gaawaani subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin bismillahi rahmaani rahim barke borom Tuubaa alhamdulillahi alkarimi dil minan ala sirali bi furudin wa sunan sakartu li annahu qad saqani li watanin bihi naqamaqani tey maa ngi woy ci biir jumaa yi Tuubaa mbër ma ko féetee càmmoñam fa Tuubaa tey maa ngi woy ci biir jumaa yi Tuubaa mbër ma ko féetee càmmoñam fa Tuubaa soxna si féetee càmmoñub jumaa ji dinaa ko woy tey jii ci biir jumaa ji juróomi fan talaata fii Saxbaan yi ci lay defi bayit ci maam gaawaan yi may ñaan ci barke Lamp Fall soorol ba nangul nu woy wi may nu ak xijaaba ci barke soorol ba ko féete nday joor yàlla nag nu yéegal def nu fawwu ay góor ci barke soorol ba ko féete càmmoy yàlla nag nu yéegal te fegal nu ak moy jaajar di dox di woy ba ak gi dende yi ngir am sa mbégri jaali yaa di seen ndey giñ naa ne soorol ya ko féetee xibla yow yaay borom Tuubaa te wax ji dëgg la giñ naa ci soorol ya ko féetee xibla yow yaay borom Tuubaa te wax ji dëgg la moo wax ne mooy borom Tuubaa te moo ko jëf moo tax nu koy topp ne soxna seenu saf waat naa ci soorol ya ko féetee sowwu waa ji ko gëm doyloo ko daal ne coowu maam astu gaawaan ummu ahlullaahi borom Tuubaa bég na ci yow billaahi maam astu ummu kuy rijaalullaahi Seex Ibra Faal bég na ci yow wallaahi waa kër borom Tuubaa yi ñëpp bég nañ di la safoo soxna si yaa am sañ-sañ waa ji bégul waat naa de day jël ndaare te bu ko tuubul faawu day dem naari ku bëgg maama isatun gaawaani des na ko mbay ay ñenn biir jinaani cant gi wër na jërëjëf sëñ Bamba jaaraama Seex Ra boole koog di bëmmu ñëpp a ngi def kuréel di sant kooka di gëdd seen tànk yi nay malaaka moo jara sant jara woy moo jara kañ moo jara gëm waa ji ko weddi maa la bañ isatun bintu xadimal Mustafa jëm nañ ci yow yaay sunu marwat ak safa moo gëm borom Tuubaa te jox ko léppam fii zahiran wa baatinan ak jëmmam xalam jëmmam ji di ko woy laay jàllee moo tax damay xaalu ne taal buy jolli saa booy xalam jëmmam ji faf di tuuru ngir aw melam sa xel mi daal di yooru toog leen xalam ci jëmmi maam gaawaan ji xarfan bi xarfin mook borom jumaa ji toog leen xalam ci jëmmi maam gaawaan ji xarfan bi xarfin mook borom jumaa ji wax ji ne moo ko wax bu kenn diingat ne mooy borom Tuubaa këlee di kii kat feeñal na ay mbiram ci aaxiru zamaan mayam yi nee na fang mel ni asamaan sëriñ bi jiital na la yàgg jiitu mama su gaawaan ku la bañ faf juutu am nga cërub xasiida daawoo noppalu ci jàng ay xasiida yaa ko farlu bu daa durus day foofu jikkéem ya tegale mu jëm ca kaw soxna si moo ko xarale mu tàmm lii durus di teggi teg fee ba fi le mat mu jële fee delloo fii mu tàmm lii durus di teggi teg fee ba fi le mat mu jële fee delloo fii daana ko def ba ñaq way sotteeku ba jéggi ak dayo jalaal jaay wër ko soxna si ay mbiram mënee su koo xam nekkul lu ñuy gëstu ci téere xam-xam noo mën a mel jàngal ba doon kanfóore du tax nga seeru ay mbiram ciy téere maam astu gaawaan Mbàkke moo nu jaaxal la mu wax ca biir musóor ga moo nu jommal koo xam ne nii bëggoon ña ñëpp daajee musóor ga wat leen gaañe dañ koo ràññee koo xam ne nii bëggoon ña ñëpp daajee musóor ga wat leen gaañe dañ koo ràññee kuñ xamalul ci moom da ngay toog maanu mbaa lu ko mooy kàmm ga dañ ca daanu am na ca gaa yoo xam ne moo leen yéegee moo tax ku leen diingat jëfam ya làggee am na ca gaa yoo xam ne moo leen samp moo tax ku leen song dajeek ay xepp am na ca ñooñ da leen di faf liggéeyloo ku leen fexeel dajeek lu lay faf jooyloo am na ca ñooñ seen der ya moo ko tooke
boo leen jëwee sa jëf ya dañ koy rékki yàlla ñu bokk ca ña muy liggéeyloo ba faaw nag te yàlla nañ koy doyloo muhammadun joxaane moo ma wayloo maam Astou Gawane yàlla na am musoolu muhammadun joxaane moo ma wayloo maam Astou Gawane yàlla na am musoolu yàlla nga nangu ab bisam yéegee ko ca bis si mag ya mbër ya faf ràññee ko waa ju fa ñëw yàlla na xaajoom ya faju te bépp bunt bu mu jëm bun ko tëju way wi la maa ngi ko way jumaa yi Tuubaa ci timis ak gee laa ko def ca boobaa yàlla nga nangu way wi dal di koy gërëm ci barke Seex Ibra Faal borom ngërëm amina amina ne leen amina ci barke Seex Saalihu amina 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 ne leen amina ci barke Seex Saalihu amina subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin addi Seex Ibrahima Fall